Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La La ilaha illallah. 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 sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbàkke sëriñ bi nee na mu ngi leen nuyu te di la siyaar. nee na tamit ngi ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci barkeb sëriñ Fàllu Mbàkke ci barkeb Cheikh Modou Moustapha Mbàkke Fàllilu. nee na Mbàkke yàlla na la fi suñu borom yàggal lool te nga ànd ak wér. nee na Mbàkke yàlla na la fi suñu borom yàggal lool te nga ànd ak wér. nee na Mbàkke yàlla na la fi suñu borom yàggal lool te nga ànd ak wér. nee na Mbàkke yàlla nga fi yàggu lool ci kanam njaboot gi Mbàkke. amin amin Mbàkke alhamdulilah amin Mbàkke waaw amin waaw sëriñ bi nee na moom itam sëñ Ousseynou waaw nee na dina fi yàggu lool ba àggale liggéey borom Tuubaa bi alhamdulilah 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 waaw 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 sëriñ bi daal Mbàkke nee na mi ngi lay sant bu baax waaye mi ngi lay gërëm ndax am na lu ñu ci waxtaanoon man ak moom ci bëccëg ci liggéey bii nga xam ne mi ngi koy liggéey daf maa wax ne ma lenn rek mooy itteem mooy jëf ndax xam na ne yoonu murit li maam suñu paate am jëf moo ko ko may ndax kenn du am dara ci yoon bi lu dul nga jëf ak ku la mën a meññi jëf rek mooy tax nga am ndax nee na sa maam Sëñ Fallu dafa waxoon ne yoon bi sëriñ bi amul doom amul sët amul jarbaat waaye li mu am mooy ak taalibe rek kon nag moo tax moom dafa fas yéene laxasaayu di la jëfal ba làq sa ngërëm waaye mbooleem ñi nga xam ne dañoo aju ci moom mu wën leen yoon ñu xam ne yoon wi jëf rek mooy tax a am ngërëmal sëriñ bi loolu kàddu yooyu waxoon na ma ko tey ci suba waaye maa ngi la koy seereel di ko seereel mbooleem taalibe yi ñu laxasaayu jëf ndax sëriñ bi wan nañu aw yoon bi mooy lan yoonu jëf waaye yoonu toppe waaye yoonu taalibe ñu sax ci bu baax sëriñ bi ñi ngi ñaan nga ñaanal ko bu baax a baax suñu borom dëgëral ko waaye yokk taalibe yi ba saa su ndigal jógee ñoom ñëpp ñu jëf ba jëf lu kawe seen jort nga yàgg fi loolu te ànd ak wér ñu yàgg koo fekke junniy koor barke borom Tuuba waaw mën nga ko waaw sëriñ bi nee na nga ñaanal ko suñu borom defal ko sutura bu baax ak kàttan amin amin Mbàkke amin Mbàkke La
waaw nee na waaw moom kay kéemaan la waaw xam naa daal lim junj mooy nga ñaanal ko kàttan ak sutura ak mën-mën ba li mu yéenee jëf xeeb na ko ndax xam nga ne lu mu jëf ci sa jëmm nekk na loo xam ne ci moom day mel ni toq ci biir géej lu mu xeeb lay doon nga ñaanal ko rek Mbàkke jëf ji gën a mën a bari gën a sax ñu ngi koy ñaan bu baax Mbàkke te am nañ ci xel mu dal amin Mbàkke amin Mbàkke amin Mbàkke La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fi teew sëñ Abdou Khadre nee na mi ngi leen di nuyu jiital ci nuyu bi sëñ Ousseynou mi nga xam ne moom la yàlla jiital ci seen kanam génn ànd ak moom di liggéey bi te muy liggéey boo xam ne du ne gule tey yàgg na fee ñëw yàgg ko fi indi te loolu du lu bees tàmbaliwut ci moom ay maamam la tàmbale woon ba ci ay waajuram ba agsi ci moom yàlla yàlla dëgëral ko te mu gën a yàgg barke Cheikh Khadim nee na nag ñu ngi sant bu baax di la gërëm ci taxawaay bu baax a baax ndax lii at mu jot mu def ko màggal bu jot mu def ko lu ñu liggéey ci kër gi bu ko yeggee dana ci def lu man ak lu mënul nag yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak moom di jëf faaw mu leen di seedeel loolu xamal leen ni ku am kilifa la waaye ku nangu kilifteef la ndax lépp lu muy dugg ba la ci dugg dana ci ñëw waxtaan teeg moom du ci waxtaan waaye day ñëw laaj ko ci ndigal te bu ko ci joxee ndigal la mu ko ci joxe noonu la koy defee kon nag sëriñ bi nee na ku am kilifa gu mel noonu boo xam ne li muy laaj yaa ngi koy gis fi mu la koy defal te sëriñ Fall daal wax ne nit nañuy laaj luñ man da koy def fi xam waaye yéen ñi ànd ak moom bir na leen ni lim leen laajoon ci bis bi def na ko ci bis ba def ci lu kaw seen jor kon nag sëriñ bi nee na ngeen gën ko fonk gën a xam ne ndaw la ci zahir waaye nag jëfi mag lay jëf ndax lii muy def nii jëfi mag la te Sëriñ Tuubaa nee na jox kenn benn tibu ñam ku xiif nga jox ko mu lekk moo ëpp yiw tabax junni juma kon nag bu fekkente ni nit ki dafa woor ba ngoon nee na ngeen mu laaj leen ci loo xam ne ci li dogal nit ki la jëm loolu bëggal leen lu baax la waaye bëggal bopp lu baax la kon nag sëñ bi mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal la nga xam ne moom la maam yee tàmbali woon ak bàyya nee na mu àggale ko ba def ci lu kawe njort te lépp ngeen ànd koog moom nee na mi ngi sant waajuram bu jigéen wa ci kër ga nga xam ne ginnaaw yàlla moom jëf na ci lu mag a mag ak njabootu Serigne Fall gi mu àndal yëpp di liggéey ak taalibe yi nekk seen ginnaaw kon daal mi ngi sant bu baax di gërëm di ñaan lépp loo xam ne mën nañ ko ren nee na bu déwénee yàlla nañ mën lu ko ëpp foofu te yàgg ko fekk moom mi yàgg ko ñaanal fekk ko fi ci at yu baree bari ndax moom tamit gis ngeen ni mu ko defee rek lu ñëw rek da koy daal def fam war a dem kër sëriñ Falilu ak mbokk yi nga xam ne ñoo bokk si sëriñ Muudu waaye kon indi ngeen ko fi ngeen ko indi waaye moom tamit def na ko fi nga ko war a def kon nag mi ngi leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan suñu borom taxaw leen ba lim yéene liggéey la maamam ci yoonu Sëriñ Tuubaa mu def ci lu ko jot ci barke Cheikh Khadim kon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa na ñëpp fas yéene aajo amin amin Mbàkke
amin amin Mbàkke amin